bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ba tey ñu wéy ci sunu téere waykat bi ne wa mursalun minhu saxaabiyu saqat wa qul garibun ma rawaa raawin faqat. am na ci xeetu xaaji xadiis yi bi ñuy tuddee mursal. mursal nee na mooy ma saqata minhu saxaabi, mooy loo xam ne si ab saxaabi yi dañ ko caa bàyyi da caa rott. masalan koo xam ne fekkewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël ab hadiis rafoo ko jékki-jékki rek na qaala rasulullah nga xam ne dañuy xam ne kon bàyyi na fi ab saxaaba ko moo solo minhu boo ko ne xam ne ab saxaabi saqata rot na. nga xam ne ab taabi moo ko askane la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam direct nga xam ne tuddut saxaaba bi mu ko jëlee ndax ab taabi fekk na yonent bi. mursal nag ci xaaji xadiis yi nga xam ne wér ci la bokk. lu war la illa bi mooy lan mooy ñàkk sanad bi ak jokkaloo, maanaam sanad bi jokkoowut loolu tax wérut. waaye nag loolu du itlaaq, du mursal ba ne rek daif la. donc su fekkee ab saxaaba rek lañ ci bàyyi, ab saxaaba moom ñàkk xam ki mu doon loolu du lor, ndax kulluhum udul loolu lañ leen seedeel moo tax du mursal yëpp daif la, waaye du mursal yëpp itam saxee la. lu tax loolu? ndax mursal mën naa am taabi jële ci taabi li ñuy tuddee ak taabi al kabir wa saxiir dañ ko tuddee jële yeneen téere yi. taabi al kabir taabi jële mën naa am ki mu fi bàyyi du saxaaba ab taabi la, c'est-à-dire kon bàyyi na fa day ñaar, mooy bàyyi na ab taabi ak ab taabi boobu itam ci saxaaba la jële. looloo tax waqul garibun ma rawaa raawin faqat. garib nag ci mustalax ahlul xadiis mooy lu mu ko nettalee mooy ma rawaa loo xam ne solo na ko raawin aji solo faqat, kenn rek ko nettale. waaw nga xam ne tabaqaat yi nga xam ne dañu ko solo daal am na ci benn tabaqa wala lu ëpp benn tabaqa boo xam ne si kenn rek moo ko solo. lu mel ne xadiisu Omar ibn al-Khattab boobu siiw la innamal a'maalu binniyaat. waaye ne Omar rek moo ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tabaqa boobu, waaye ginnaaw Omar ñu bari jël nañ ko ci Omar ci tabaqa boobu. loolu nag taxut mu nekk daif nag, taxut mu nekk daif daa'iman, mën naa nekk saxiix comme xadis bi nga xam ne kon nga xam ne addis bu wér la xadisu innamal a'maalu binniyaat. wala itam su fekkente ne bi tawaatu daf ca am, kon kenn rek moo ko solo ci kenn tabaqa yi wala benn tabaqa wala lu ëpp benn tabaqa, waaye mën na faa jógee nekk mutawaatir comme xadis bi ñu wax léegi nekk mutawaatir nga xam ne siiw na lool te mbooloo solo nañ ko ginnaaw kooka maa rawaa raawin faqat. sa loolu moom lañ tuddee garib. wa kullu ma lam yattasil bi xaali isnaaduhu munqati'ul awsaali. nee na am na lu ñu tuddee al munqati',
ne kullu ma mooy bépp hadis boo xam ne fii lam yettasil jokkut bi xaalin ci gën anam maanaam sanad bi jokkuloowut ñi ko solo nee na isnaaduhu munqatil awsaal nee na kooku mu ne ku dog mu munqati mu dog la kon inqitaa daal mooy boo xam ne fii sanad bi jokkuloowut nga xam ne dañ fee bàyyi kenn ci diggante bi nee na kooku lañ tuddee al munqati naam wal mu'dalu saaqitu minhu isnaani wa ma ata mudallisan nawaan am nañ tuddee itam mu'dal mooy lan mooy as-saaqitu wa ajrat minhu isnaani ñaar wax ne si ñaar ci ñi ko solo wala lu ko ëpp rot nañ ci waaye nag ñu tuftaloo ñaar ñu solo ñu tuftaloo ñoo xam ne si ñoo tuftaloo sart la ci waaye waxuñu kii rot fii keneen topp ci ba keneen topp rot ci déer waaye ñaar ñoo xam ne dañoo rot ba pare ñu sësaloo loolu ñu tuddee mu'dal bu ndelu lool nag dañ ko tuddee mu'dal wa ma ata mudallisan loo xam ne si dafa ñëw ne nekk mudallis tadlis ñaar la tadlis te mooy lëndal mën na dina ñëw di nekk ñaar al awlu isqaat am ñu tuddee tadlisu ashuyuux wala tadlisu al isnaad mooy lëntal ci wàllu ci ñi nga solo wala lëntal ci wàllu sanad bi bu dee isnaad al awlu isqaatu li cheikhi mooy nga rotal cheikhi ñeel sëriñ bi waaye yan ku la ta nga toxal amman fa ko cekka ko féete kaw bi an jëfandikoo baatu ba an wala an bi an wa an mooy raawi bi bàyyi sëriñam bi ko nettali xadis bi ba pare solo ci sëriñam ci tëggin woo xam ne si dafay mel ne ci moom la jële te jëlewut ca moom loolu lëntal la loolu nag li tax nit di ko def peut-être que mën naa bañ a doon sax jubluwu ci fen waaye nag xam naa dafa am benn sabab boo xam ne si moom moo ko xam xaasa la ci moom boo xam ne si moo ko te tudd sëriñ bi nga xamee ne moom la jële ci moom amaana ak xuloo am ci seen diggante wala yu dem noonu ab xuloo am ci seen diggante wala ak xaar ma yàlla daal waaye tekkiwul ne daf ko def rek ngir fen naam wala sax mu bañ koo tudd ndax su ko tuddee amaana ñu dàq am netti leen naam loolu mooy bi jëkk mooy tadliisu al isnaad wa thani laa yasqutuhu lakin yasif awsaafuhu bi ma bihi laa yanxarif bu ñaareel ba itam mooy ne mënta rotal sëriñ bi sax wa thani bu ñaareel laa yasqutu du ko rotal lakin waaye yasifoo daf koy melal bi awsaafuhu ay melam bi maa ci loo xam ne laa yanxarif du deesu ko xamee bi ci moom du ko rotal sax waaye daf koy jox ay dàkkantal wala ay melo yoo xam ne si nit ñi miinuñu ko xamewuñ ko melo yooyu comme mu koy dàkkantal beneen dàkkantal boo ko te dàkkantal mu xam ne wala siiwut dàkkantalan la waaye siiwut comme fekkee ne bi am na doom ju tudd Abdullah ñëpp di ko woy Abu Muhammad moom mu woye ko Abu Abdullah te fenlan am na doom ju tudd Abdullah wala Fatima amoon na mu ne ko Abu Fatima te fekk Abu Muhammad la gën a siiwe loolu tamit ci la bokk loolu itam ngir am
laneen lu mu ko tal luñ siq loolu nee ñu imaam Buxaari def na ko ngir loolu ngir ngir benn cause boo xam sabab kii la wala pas-pasam la comme ni Buxaari ki mu ko def maanaam ci wàllu pas-pas la wala itam beneen cause boo xam ne si daal spécial la moom moo ko xam ci la ko defee loolu itam dina am wala tadlis yi itam tadlis yu bëree bëri mën naa am waaye xaj na ñaari yooyu rek moo ci gën a siiw te yeneen yi ci des it xaj na yeneen téere daañu ko indi wala daañu see gën a yaatal la ñaari yi daal su amee mën naa waaye nag moom it tekkiwul ne itam bi daroora dafay nekk daañu ndax bu fekkente ne bii daf ko def ngir jubloo fenn wala ngir bëgg a wanewu su boobaa moom loolu moom day jëm ci hadis bi nga xam ne dafa bëgg a wax ne ca kële la jële te jëlewul ca moom te daf ko jublu ci dara lu may fenn su boobaa loolu maanaam dafay jëm hadis bi daf koy dàq wa maa yuxaalif siqatan fihi lmala fa shaadu walmaqlubu qismaani tala nee na am nañu tuddee xadisu shaad mooy wa maa yuxaalu waxoon dafa wuteeg siqatan siqa almala mbooloo ma fii fa shaad moo leen shaad mooy lan mooy hadis boo xam ne fii kii ko solo daf cee wuuteeg ak siqaat yi ko gën a wóor wala ku ko gën a wóor wala ku ko ëpp ab lim boo xam ne si ñoo ko gën a maanu gën ko takk naa am ko lañ naan shaad naa am la moom lañ naan shaad kon dafa wuteeg daal koo xam ne si moo ko gën a mokkal wala ñu ko gën a mokkal ëpp ko dabt ëpp ko adaala kooku moom lañ naan ashaad fa shaad wal maqlubu qismaani am na itam lu ñuy tuddee al maqlub hadis boo xam maqlub lañ ko tuddee nee na qismaani ñaara xaaj la xaaj bu njëkk mooy ibdaalu raawin maa bi raawin qismu wa qalbu isnaadin li matnin qismu maqlub mooy lu ñu wëlbati mooy wottee raawi ci raawi mu leen tuddee qalbul isnaad masalan soo ne waroon a wax ne xaddasani zeydun an amrin nga ne xaddasani amrun an zeydin su boobaa loolu qalbul isnaad la zeyd moo jëlee ci amr yow nga ne amr moo jëlee ci zeyd loolu nag man dana am imma njumtee koy waral wala fàtte njumtee koy waral wala fàtte waaye laa amul benn njëriñ wax ne ci diw laa jële te jëlewa ci moom moom it ci xaaj yi nga xamee ne ci xaaj daif la ndax day wane ne ki koy def ak takkam matut tax ku mën a takk dëgg-dëgg amul mokkal du def noonu kuy jànn xel moo koy def ndax kuy jaxasee isnaad bi amaana mu jaxase matn bi te loolu erreur la wa raawin maa bi wa qalbu isnaad wala sax qalbu isnaad mooy nga jël sanad boo xam ne si hadis bañ soloo bokkut ak hadis ba nga leen jox jël hadis boo xam ne si yóbbu ko ci sanad boo xam ne si moomu ko masalan buñ ne woon Zayd an amrin an xaalidin an bakrin daan na xaala kaza wa kaza loolu mooy sanad bi nga jël sanadu Zayd yi yóbbu ko ci sanad boo xam ne si sanad boo xam ne si ñeneen ñu bokkut ak ñii ñoom ñoo ko solo jël mat ne benn jox leen loolu itam dana am waaye loolu su amee te
tekkiwut ne lu wér di la mën naa doon lu wér mën nañ koo def rek ngir ixtibaar comme li nga xamee ne moom lañ defoon imam Buxaari fu mu ñëwee Irak ñu tegal ko lu ma téeméeri xadis yoo xam ne si dafa nekk maqlubu sanad wala matni wala dañoo jël sanad bi jox ko matnu be jël fukki nit kenn ku ñu jox la fukki xadis ñu nga ardu ko di ko testé loolu ixtibaar mën naa am loolu lañ jublu su fekkee ne bii loolu lañ ci jublu su boobaa loolu dara nekku ndax benn mën a après dañ koy delloo fa mu ne woon su fekkente ne bii nag jaxase lañ ci jublu nag ak réeral su boobaa loolu dafay yàq daf koy jam loolu dafay tax mu nekk bokk ci façon la ci tadlis waaw bal sax nee ñu ñiy jëfandikoo xadiis mawdu ñoom ñoo koy def ngir jaxase mbir yi ngir yàq leen yàlla musal wallahu taala alam wassalaamu aleykum wa rahmatullah